ami site internet suñu live tv neñu leen bu baax jaajëfal leen ci safo bi ngeen safo sen site internet bi li ci gëna fess dañ koy do rek mbirum Pape Abdoulaye Touré ginnaw bu ñuko jappé rek niki alxames bi ñu genn nak mettre ko en otage ñuko defon nak nekkon ay nervi yi nga xamantene nak japp nañ ne nguur Macky Sall ñu leen daal di recruter daal di koy torturer door ko ba dam li nga xamantene nak mom moy ñaari tankam jamono ji nak ki di Pape Abdoulaye Touré rek dañ ko placer sous mandat de dépôt manam daal dañ ko tecc yobbu ko ki def mbir mu nu mel nak di juge deuxième cabinet bi di wo ci turu Mamadou Seck ñu fatale nak ki di Pape Abdoulaye Touré nekkon na ap ndaw lo xamantene ndaw activiste la waye tamit nekkon ap étudiant yag xex li nga xamantene nak mom moy bu mu ndiam ci biir Sénégal wërngal këpp ba tay rek buñu sukkandiko ci ay jégué ñaalem ki di Pape Abdoulaye Touré rek ay nervi ñoko japp door ko door yu metti rek ba dam li nga xamantene nak mom moy ñaari loxom ak ay tankam waye nak ki di Pape Abdoulaye Touré nak jamono ji ñu koy transférer fi nga xamantene nak mom moy ci brigade dal di koy placer sous mandat de dépôt manam dal tejj ko wante nak ba tay rek ci ay jégué ñaalem ñi ngi wax ne ki di Pape Abdoulaye Touré wérul wér bo xamantene rek mën nako may mu dem fi nga xamantene nak mom moy ci kasso ba di fa nan ak ay yendu buñu sukkandiko ba tay ci ay jégué ñaalem nenañ ki di Pape Abdoulaye Touré nak point de côté am da fay dal di metti rek